fii la ko Jibril bàyyi muy bëgg a dof. man Jibril da doon foog ak yow dong nga foog ne yow Jibril dëgg la nekk. man loolu je sais pas que ne Jibril wala ou pas. Jibril fii la ko jël bu yaakaar ni dëgg la fekk Jibril bës da doon ut ci yow. yaa ngi may dégg sa silib bu forox yow boo xoolee sa bopp xool Jibril sa nga waroon xam ne yow Jibril soxlaw la yow. waaw kay Jibril soxlawu la dala utiliser ba nga jeex mu sànni sa ndey lii la Jibril def yow bu nit ñi di wax yow ay ñaawaay ak manqué yow da ngay képp sa lëf yow yaa gën a manqué ñépp yow Mame Bousso sa gémmiñ gu mbàppaaral sa kanam di mel ni paañ yow lii danga koy bàyyi te bàyyi bi force lay doon yow bu ma duggee ci guerre bi rek guerre gi jeex force ngay bàyyi lii danga koy bàyyi force ngay mel ni doomi dëmm kenn xamul fan nga jugee xanaa tey nga am kilim yow xanaa tey nga am kilim yow mi juddoo ca àll bu xonk ba ca naaj bu tàng ba ña juddoo ca àll bu xonk ba sax xam nañu lili mi nga xamante ne kum fi gënul gënoo ko am nañu juddoo ca àll bu xonk ba xam seen nekk valeur lébu ñii ñoo xamul seen valeur am juddu bu baax jóge fu baax nga ne yow lili ngay tànn yow sa bopp réglé yow xamuloo sa bopp yow bu ñu ñi di wax ci beauté sax da nga war a yow bu ñu ñi di wax sa ci beauté yow waroo wax Mame Bousso bu ñu ñi di wax ci beauté moom dafa war a noppi tëj lëfam la war a tëj bu ñu ñi di wax ci beauté parce que yow rafetoo jagoo forox nga xas saw nga yow sa live sax yaa Jibril ay temps boo leen daan live sax Jibril dañuy jékki saa rek mu jël mouchoir mel ne kuy fomp bakkan bi nii te fekk xam naa xetu silib moo ko doon rey xetu lëf moo ko doon rey sa tilimaay nga salte forox sa silib dem ba teg ay fromage gruyère sa lépp boo amee classe xam nga nooy def boo amee classe nga salte da ngay taal live nga ne Lili damaa bëgg nga wax ma li nga dépensé sama la nga